waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di rafetlu ànd bu rafet bi ngeen yàgg ànd ak ñun tey nag dañuy wax ci problème bu am solo waaye problème bu métti bi nga xamante ne waa Jogo ñoo koy dund ci jamono ji mu nekk li nga xamante ne vraiment daw na yaram te métti na trop nit ñi nga xamante ne Sénégal lañ dëkk vraiment juddoo fi yaroo fi màggee fi di jéem a liggéey pour tekkee fi li ñu doon jaay 30 000 ñu ngi koy jaayee 1500 francs loolu nag nekk li nga xamante ne baaxul te métti na lool ci ki nga xamante ne da nga investir jënd sa lépp waaw consacrer sa vie vraiment jël sa lépp aussi dugal ci biir doo yëndal doo fanaanal chaque jour yaa ngi ci tool yi naaj bi ni mu tàngee ak li nga xamante ne vraiment moom la ñuy dund foofu ci lu métti ngir rek bëgg a jëriñ seen bopp waaye aussi bëgg a jëriñ askanu Sénégal waaye aussi bëgg a jëriñ seen famille loolu nag bi ñu demee ba affaire bi demee ni mu nekk li nga xamante ne vraiment métti na lool te ñu ngi koy jooy fépp fu nekk ñu ciy lancé aussi on appelle à toute la population du Sénégal rawatina les commerçants ñu dem jàppale leen parce que lii dafa métti parce que gis naa ci ndaw bi nga xamante ne vraiment li mu wax daw na yaram lool te métti na trop acca leen ñu xool ko ñëwaat ci li nga xamante ne vraiment moom la ñu bëggoon rek lancer appel ci gouvernement bi. cey lii saako 1500 ñun fu ñu jëm saako supame 1500 ñetti téeméer saako bii maa ko sol ba tëral ko ñetti téeméer imaginel kii nii xoolal lim ci bay xoolal kële moom it ma ngay dagg xool ngeen ko saako 1500 alab supame kii bu jaayoon saako Kër Abdou Ndoye ngi noonu de tey carotte Kër Abdou Ndoye mu ngi noonu tey de carotte waaw lu mot ñetti poosu de ngi fi benn jaru ci benn saaku jaru ci gisuñu kenn ku jënd. waaw gis ngeen ko ni mu méttee vraiment doy na waar am na ñeneen ñi nga xamante ne ay tool yi carotte la ñu def aussi 5000 rek jëlal boole ko gisoo kooko jaay ñun solkat yaa ngi nii dana mujj toog waaru ay waay lii li ci solution fu ñu jëm ñun baykat yi fu ñu jëm saa waaw korot gi nag korot gi nag ni nga ko gisee rek ñu ngi loolu noonu parce que koo xool dem mbaam ak mageeg yooyu noonu waaw xam nga lii métti na nag billaahi lii métti na de saa li ma ak ni mu rafetee mais ma laaj la leen waaw ma laaj la leen mais korot France gi ñu wax maam lan la ñu yóbbule korot quoi lay laaj ma waaw lii dem doy na waar bu dee lii moom lan la ñu yóbbule korot lu ñu yóbbule korot maam bu dee lii ak jur ngeen koy jox du neexal du dara waaw